yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci Nabil Moustapha di sant Serigne Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha xalifa général des Mourides yàlla sun borom feqaat aw fanam mu yàggaat fi lool ci ànd ak wér yàlla na yàlla eggale ay yéeneem ak i mébétam ci lislaam ak ci yoonu murid di ko ñaanal nag njabootu Seexul Xadim gépp ni ngeen ko gisee rek ñu ànd ko ak sunu kilifa yi ci njiitu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz ak sëriñ Moustapha Gaynde Fatma ñu gën koo xame ci Moustapha Amérique ak yeneen mbokk yi yëpp ñi ci des moom xam naa ñëpp xam ngeen leen ci ndigalul sëriñ Ahmadou Makhtar xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njaboot gépp ñu toog fii fas yéene leeralal leen ci sunu kemtalaay kàttan xew-xew bi mag bii nga xam ne moom la ñu dëgmal ca fas ko yéene amal ca muy xew-xewu lislaam boo xam ne nam war a toll ak nañ ko yéenee xam nañ ne xat na sax suñu diggante ak fiñ ko war a amale waaye dayaayu kiñ koy defal it tax na mu ñoo mukk matale sunu yéene ci loolu ci bis bi waaye nag dafay jaadu dafay rafet adduna bi xam ci li ñu yéene ak fi ñu ci toll moo tax sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne comité de pilotage bi moo yore communication bi organiser tey point de presse bu toll nii ñu leen di wax rek ne ci ndigalul sëriñ Mountakha waaye ci kilifteefu sëriñ Ahmadou Makhtar ak ci ay ndigalam ca la ñu taxalee kuréel bu mel nii mu wax nag ne nañ ko yaatal ci njaboot gi nañ ko yaatal ci taalibe yi yaatal gi ci njaboot gi ak ci taalibe yi nag moo waral mu war a egg fu àdduna toll rek ñu yéene mu egg fa mel ne ni ngeen ko xamee ni ñu ko baaxoo amalee màggal gu jot ci màggalug Daaru Xudus ñu koy woowee màggalug Daaru Xudus muy dëppoog ñaar fukki fan ci weeru Muharram ren jii dafa mel ne de dëppaloo ak téeméeri ati sëriñ bi mu ñibbisee Touba ci li ñuy wooye weeru wolof mu dëppoog 1346 ba 1446 muy téeméeraat ci hijriya mu mel ne kon màggalug Daaru Xudoos ren téeméeri at ci sëriñ boobu ci Touba dafa am ak yokkute ndax màggal gi kenn umpaliwut ne Cheikh Moustapha moo ko woote woon doon ko wooteel sëriñ Touba amit ay wax
yu rëy yu mu ci wax ñoo xam ne jar na jullit bu ne mu war caa ñëw buñ doxee nag yàlla dimbali nu ñu dem ba téeméeri at ci sëriñ bi ci Touba ñu koy waajal mu dëppook màggal googu ci sëriñ ku yilif Daaru Xudoos daan ko jiite loola rek moo waral tey ngeen gis nu fii ci kanam waaye màggal gi màggalu murid yëpp la moo mel ne kon ñun ñii teew fii tey ay ndaw yu sëriñ Muntaxa lañ ñun ñii teew fii tey ay ndaw yi yoonu murid yëpp lañu ñu jot ndigal nag ginnaaw bi ñu jotee bi sëriñ Ahmadou Makhtar jotee ndigal ci sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides ñu jot ndigal ci sëriñ Ahma moo wax ne nañ taxawal kuréel gu mel nii ca bala ñu cee jëf dara muy siiw àdduna di ci jot nañ ku ko war a yëg ci njabootu sëriñ Touba na ko yëg ndax maag ñoom ñoo ci yem loolu it dox nañ ci suñ kemtalaay kattan loolu moo waral point de presse bii xëy na ñu yeex ci jublu ndax bëgguñu ñu koy déggandeem ci ay rajo wala télévision xam naa liñ ci war a wax ñi ci war a wax bari na te sunu kilifa ci liggéey bi mi ngi nii toog da ci am loo xam dañ ko koy bàyyee waaye na ngeen xam ne ndigal la lu jóge ci sëriñ Muntaxa jaar ci sëriñ Ahmadou Makhtar mu jox nu ndigal ñu taxawal kuréel bii waaye ci kaw yaatal programme bi nag ni muy demee yëpp xam naa mbokk yi dañ ci dellu si loolu foofu daal defe naa doy naa yem